maaleykum waaw tey nag maa ngi nii ak sama rakk yu baax yi ñoom ñi nga xam ne ñoom lay woowee les célèbres danseuses de Paris. Alors ñi nga xam ne vraiment artiste bu fi ñëw ak noo mënti toll ñoo leen ñàkk a woo barki démb gis nañ leen ci clip yu suuf du Sénégal rek nekk Sophia Sène ak Guewel Mbaye. Alors c'est des très grandes danseuses de Paris. Alors barki démb ñu doon def seen anniversaire fekk ñu fi woon nag dañu bougé woon mais yëg nañu li ci xew yëpp mu nekk une réussite totale ñu ànd ci ak raxu. Alors Sophia na nga def. maa ngi ci doon la. Guewel Mbaye. baax naa ne. nam naa leen trop. seen anniversaire dégg naa Paris wàcc na. waaw affaire yi nice na. fekk ni ñëpp ñëw nañ ngeen sargal Pape Moussa. alors ma bëggoon rek ngeen wax ci lu ndaw rek ak remercier ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañu événement bi. acca maa leen déglu. waaw salaamaaleykum waa Paris ñu ngi nuyu ñëpp di remercier ñëpp di leen wax ne kontaan nañ waa Paris kontaan nañ si yéen amuñu seen fay gis ngeen ni ngeen ñu bëggee waaw noonu ñu bëggee ñun ñoo leen ko raw amuñu seen fay ñu ngi remercier ñëpp kontaan nañ trop remercier Pape Moussa suñu papa suñu xale gis na ni mu si jàpp. balaa ngeen yegg remerciement bi lan moo tax ngeen sant Pape Moussa ci seen anniversaire. waaw Bamba ku gis ñun lu tax ñu saagal Pape Moussa Sonko parce que moom moo ñu fi indi moo ñu yor moo ñu teete ñu ànd ak moom si lu bëri bu ñu nekkee xale dañuy doy leen nii ñu am suñu premier spectacle fii si biir Paris ñu xalaat si mais dañ ko jox te gis nga tuddee ko Pape Moussa delloo ko njukkal quoi. waaw léegi moo tax nag kontaan na may gën a baax waaw Guewel. waaw ñu ngi waaw Bamba ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi fay ñëpp kontaan nañ ci yéen jàppale ngeen mu sañ seen ngeen joxe ngeen seen doole bu limee ñuy jur mais ku ci nekk rek ñu lay bu ñu soñoon dañu ñëw ba sa kër sant la gëm la barki Serigne Salim Mbacke kontaan nañ ci yéen trop waa Paris gis na ni ngeen mel ci ni ngeen ñu bëgg gis nañ ko li ngeen ñu jàppale chose ni doon ne carrément seen raxta lañ moom ak xeebal ñu benn yoon yi woote ngeen ngeen ñëw def ba mu baax barki Serigne Salim yàlla yàlla defal seen jàmm waa Paris yëpp kon nag waa Paris Sophia Sène ak Guewel Mbaye remercier nañ leen delloo nañ leen jukkal. alors tey yéen a ngi fii ma daje ma fekk leen fii aussi salon Fatou Meng. Fatou Meng fa design. waaye seen diggante ak moom. moom dafa ñëw rek baax moo ko xamee yàggu mais man dama ko xamee at barki Serigne Saliou Mbacke fan ne baax na am na sutura waaw man lu tax ma naw ko rek man dama ko bëgg parce que dafa jàpp ay rakam moo tax ma bëgg ko barki Serigne Saliou Mbacke. fi jigéen bu am jom la. ñu am jom liggéeykat la waaw. la reine de la petite tête. ëpp na. alors maa leen di jaajëfal di leen encouragé. ñuy jox nag gars yi rendez-vous événement déwén incha allah. incha allah ànd si ak Sophia Sène ak Guewel Mbaye. waaw Paris yëpp ñëpp nee nañ da ngeen yaru. bu leen changé. yéen a ngi remercier aussi tëggkat yi ñoom Mor. ñoom sëriñ Mor waaw. Adama Dia ñoom Magu Mbaye ñoo bu lim daal da ngay jur ñoom Magu Mbaye franchement am jàpp ngeen te fayoo ko benn dërëm. war ngeen ko seen i rakk lan te ngeen ñu teg ngeen si bonne condition yi tout kontaan nañ daal ñu ñëwul ñëpp kontaan nañ jërëjëf ba beneen.